Assalamualaikum. Def live bu gàtt rek xam naa ne jamono yi mën naa ne semaine bi li ma ci def live bari na parce que day def man live moom day ànd ak ma am lu ma war a wax rek am matière daal may boole voilà maa ngi leen di ziare bu baax ngeen gisee ni ma tuddee kii bi titre bi mooy politique yëfi garmi la man dama gëm ne politique tey garmi yi rek ñoo ko war a def ñuy tub rek ñoo ko war a def bu ko defee mu jariñ askan wi du yëfi baadoo la du yëfi ku amul xam-xam du yëfi ku ñàkk teggin du yëfi ku ñàkk kersa li ñu tàmmal nag ci Sénégal politique bu yàgg faaw sa làmmiñ rëy politique daf koy soxla ci nit ñuy waxe soxla dof soxla comme yenn ji koy wàññiku yu bari yu ñuy wax waaye dama xalaat ne bu ñu waree defar suñu Sénégal bii ñun ñëpp war a defar suñu toogaay njiitum réew dafa war a am lu mu war a mel warut a doon ab sàcc warta doon parlookat warta doon kuy wate taxas mu doon wet warta doon kuy nëbbi sàcc nday sàcc te loolu suñu cat la man suñu njiitu réew gis naa ne nëbb na sàcc ay sàcc sax laay wax ñoo xam ne tey ñu ngi ci doon keppaaram bu dul woon moom bu yoon doon def yoon mu génne leen wala mu bàyyi yoon def liggéeyam kon yoon deful yoon loolu yëpp nag buñ ko waree xeex war ñu di seetaan tamit lu mel noonu di ko xeex maa ngi ñëw ci li ma gën a tax di wax mooy taxawaayu sëñ Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñun ñëpp ay nawle lañ man Touba laa bawoo dëkk Daar Rahman ñëw Dakar di fi yëngatoo dajeeg samay worom yu jóge ci dëkk yu bari yaakaar naa man amul kenn ku ma war a mën a taxaw ngay tiitaroo fa nga dëkk may sëgg ndax Touba laay tiitaroo te jàpp naa ne moo gën a sell ci réew mi loolu sama gëm-gëm loolu nag ka fa nekk dëkk fa sanc dëkk ba moo tax yaakaar naa ne ñun bu nu dee ay taalibe li ñu war a gën a def lu war a gënal sëñ bi mooy fexe ba ku ñu gis xelam dal ci ni nu yaroo ni nu amee teggi waaye ni ñu amee fit waaye ni ñu amee fulla ndax loolu fa ñu fekk baax loolu lañ fa fekk ma ñëw sëñ Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafa am bés bu mag muy démb opposition bi woote ko ay leader politique bi fa nekk bari fa ay maire nekk fa ñoo xam ne ay maire ay gone ku mel ni Seydina Issa Laye maa ngi koy saluer de passage jëf ju rafet ji mu def démb ñëw ànd ak kii mbooloo mi bëgg mu yéeg ci kaw estrade bi mu ne déedéet damay taxaw fii feeg woowuñu ma du ma taxaw malgré ànd naag ay gros bras ak lu demee noonu daal di toog ba ñu yéege ko mu doog a jóge fi mu toog yaru dem ndànk yéeg danañ ko naw ndax maire la waaye ndax kii la waaye danañ ko nawee fu mu dëkk waaye danañ ko nawee bàyyam di ko yar ndax nit ku nekk ambassadeur la ambassadeuru say mbokk waaye ambassadeuru fa nga bawoo bu demee waa Yoof duñ ko jéppi fa mu bokk duñ ko jéppi ay sëriñam duñ ko jéppi waaye sëñ Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly man de démb bi ma déggee kàddu gi daanu damaa tiit fi ma nekk mënuma sax téye sama bopp li ngay wax même bu doon dëgg la sax jekkut jaadu rafetut sa der Aïda Mbodj mi ngi ko adressé sax moom nga njëkk a manque respect ndax
Aïda Mbodj di jigéen nga ne ko Macky Sall jigéen gu mu recevoir ku bëgg suuf la sàcc sa suuf baat bu ñaaw maa ngi tuub sax ci wax ji dama doon ñaan yàlla sax le fait que baatu suuf la jëlee rek nit ñi gëmee woon ko comme coowal suuf xëccoo suuf comme affaire foncier wala affaire yooyu bi doomu wolof man bi mu wax xëy jëli naa mais loolu laa doon ñaan moo tax yuuxoowuma sax wala dara wala comme wane ne ñaawlu naa affaire bi wala dara mais nag gis nga rusloo nga ñu parce que nag li tax mooy problème yi nekk Sénégal niñ toll yëpp xiif bi courant bu seer bi gaz bu seer bi ceeb bu seer bi diwlin bu seer bi alalu réew mi Macky Sall ak ñoom dëkkee pëcc pasare càcc gu rëy na ci ñu koy dénoncé jël suñuy moomeel di ko jox waa bitim réew loolu yëpp na fi ñii di wax ci liste Yewwi bi nga xamee ne moom la ne kàngam yi duñu bokk yooyu yëpp na fi ku ne am matière boo waxee waaye boo amee xam-xam waxal boo amul xam-xam noppil dara obligé wu la pour nga jël kàddu sa kàddu googu nga jël wax nga fa ba sa yàpp saf ñeex te waxoo fa tus waxoo fa dara lu ñu la xeebee rek nga fi wax lu ñu xeebee fa nga dëkk rek nga fa wax ju ñaaw ju ñàkk teggin nga wax nag séentu wuñ ko ci ku dëkk Touba waxantuma laa kuy wane fuñ foo wax ak nit ñaari baat naan ko sëñ Toubaay sama maam loolu gàcce la kersa la dañ koy wax comme ni mu mel gàcceel nga yoon bi gis nga ñun man day question man principe laay ànd ak nit Sonko li ma koy naw bu doon kàddu gi démb ci kàddoom la jóge mu neex waa Pastef mu naqari leen dama koy dénoncer bu jóge woon ci Xalifa wala ku mën a nekk démb fa ma ne rek am na ñoo xam ne peut-être ñu may dégg may wax am na ñaari mag yoo xam ne say morom lañ man li ma gën a metti ci dëkk bi mag ñi xamadi geeg réewande gi ci mag ñi nga ay mag yi jëmm ngay gis ñu koy def léegi da ngay dawal sax nit jékki-jékki dévier la boo xoolee mag lay doon maanaam dëkk bi yàq nañ ko benn yàq boo xam ne loolu yàq gi Macky Sall yàq ju ko yi bokk na ci danaa ñëw nag ci parparloo geeg yooyu mais dama lay wax man li ci sama xalaat ba pare ñaari nit ñu toog di wax quoi Maimouna Bousso di wax ñaari mag tàmbalee jëw di teg kàddu yoo xam ne sawaay maa mujj toroxal leen ba ñoo ne yàq xew mi moo tax xew bi moo tax démb ay nit mujj ma ñaan ma bàyyi mu sedd ñu wëlbati ko ma ne leen bu ñuy wëy di wax may wax ñoom bu ñu déggee ñaar ñooñu danañ xam seen bopp ndax lañ doon wax man injustice fu mu mën a nekkee dama koy dénoncer li nga wax waxuma man du question ay Macky Sall parce que bu ñu doon wax yaag Macky Sall tey kuñ ci war a gën a jox cër yow la ñuy wax ndax yaa sant Mbàkke man waxu du man doomu aadama bi laay xooluma ay ndax dafa nekk président wala la man awma benn respect ci président Macky Sall parce que wanuma ko man respect laay am ci sama bopp ba duma ko wax kàddu yu ñaaw duma ko sosal man li mu yàgg naa wax ne Macky Sall giraawaale yi mu nekk ci dëkk bi scandale sur scandale képp kuy politique mën a wax ba pare te mënoo wax convaincre nit ñi ci jëfum yu bon yi muy jëf xanaa ngay wëldiku di kàcc di ko sosal wa ilaa ngay wax loo xam ne mënoo ko prouver xaw ma dëgg la wala du dëgg mais en tout cas mënoo ko prouver loolu cuune dëgg moo ko man nag politique dama gëm ne du yëfi dof yëfi nit la ak ndof weesuwut nga dajeeg say nawle Ousmane Sonko warulaa gën yaay warulaa gën baay Guy Marius Sagna noonu Barthélémy Dias noonu amul kenn ku fa toog ku fa may Macky Sall dara ñooñu dañ ko wax lu mel ni mu xay wóor na ma ne sax bi Macky Sall dégloo ci Sonko la gën a mer ak Barthélémy Dias que yow man yàgg naa wax ne Sénégal fii téeméeri Assane Diouf moo gënal Macky Sall benn Guy Marius Sagna parce que lan moo tax Guy Marius Sagna mën naa wax ak yow li muy wax ak yow ci yar ak teggin di la ko jonj muy saf te doo ci man dara yow ngay gone Bawol Kajoor ak Bawol gone gu fa yaroo dëkk fa war nga mën a wax lu nit ñi dégg
aajowul njàng mu kawe comme ni nga koy waxee man mii di wax ak yow tooguma ci bangu école français di jàng maa ngi ciy wax sama soxla suñu làkk wii di wolof gànjaru na gànjaru goo xam ne mën ngaa wax li ngay wax ba muy yeggal te doo xotti worma mbir mi du ay Macky Sall ak yooyu déedéet du jëmmam respect bi ñuy wax mooy respect yow en tant que yow nit doon kilifa ñu war la dégg kilifa doon député képp doy na doon kilifa waaye doon mag mu làq bëgg a làq juróom fukki at doy na kilifa waaye doon koo xam ne dañ naan la Mbàkke nga sant loolu it fa la kilifa yam gis nga dëgg bu jotee dañ koy wax léegi nag mu des ci yow li nga wax bañ jël si la yàggutoo Njaay Faatu Njaay Fuuta Tambi wax nag lu yées loolu Ousmane Sonko ñu ne pat Penda Ba saaga na fi wolof yi ñu ne pat Serif Aydara moomu Ibrahima Aydara ci koor gi yàq na fi la race noire ne ñoo gën a doye di ci àdduna jël wolof moom ne moom rek ay fen moom rek ay sàcc ba procureur ma toppe gi nee woon nañ autosaisir na ñu di ko xaar moom ba léegi mu ngi France ñëwagul ci réew mi képp koo xam ne nag yaa ngi dëkk Géejawaay wala nga dëkk dend ak moom bis boo yégee ne Ibrahima Aydara mi ngi ci dëkk bi dimbale ma nga jokk ma wax ma ko parce que am na fi plainte ana plainte ba bi ñu toogee bala 19 ci weer wala avant ñuy korité ci lañu dem ñun sàmm suñu mbatit kuréel goo xam ne jëfum saagaam yu bon yooyu mu saaga wolof ak lépp luy nit ku ñuul ci àdduna bi moo taxoon ñu taxaw lëkkatoo ne nañu ko teg ci yoon yàlla dogal bi ñu dajee ñu jiital ma man ca kanam du maa fa ëpp xam-xam du maa fa mag du dara waaye xaj na lim njëkk a jóge ci sama kàddu ñu jiital ma sàmm sunu mbatit lañ koy woote te képp koo xam ne li ñuy wax drapage yi am ci penc mi metti na la jokk ñu nga dugg ci sàmm sunu mbatit googu biñ ko defee it demaat naa ñun dàbbaliwaat ci turu sàmm sunu mbatit déposé suñu plainte bañ jox ñu accusé de réception bi mi ngi nii ci kanam sax mën naa koo extraire ngeen gis ko ma nga France ba bi ñuy mujj di dégg laata koor yi mi ngi woon France xaw ma ñëwaat na ci dëkk bi waaye ba léegi dégguñu ko waaye saa suñ ko déggee ci dëkk bi danañu demaat ci procureur laajaat lan moo tax danañu jaral defaat ay série de marches ndax bàyyiwuñ ko tey baalewuñu tey baalewuñu ëllëg def jëf yu xamadi yi nit jànge ci daara bañ lay tuddee sëriñ wala ñu naan la sërif nga mën a taxaw wax kàddu yu xamadi yu doyadi yu doy waar yooyu kii ñëwati waxati ko muy sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly jëmewaat ko ci Macky Sall mi njiitu réew mi aw ma benn respect nag ci kii bu weesoo ndombal tànk gi mu am muy président man doon ndombal tànk boobu mu wax sax moo tax mu metti ma wala dara man jëmmi Cheikh Abdou Bara Dolly ci boppam nekk sëriñ nekk député di teg ci ba pare di génne kàddu yooyu moo ma gën a metti loolu dafay li ñuy wax cohésion nationale maanaam Sénégal ni mu bindoo maanaam dafa bokk suñu mbatit ñu jël suñu sëriñ si teg leen ci kaw maanaam loolu réew mu nekk boo demee am nay ndëgërlaay yu ko teg Angleterre da ngay dem royaume ba fa nekk reine Elisabeth dañu am waruma ci moom Espagne am na loolu kon Sénégal bi suñu sëriñ yi dañoo nekk suñu sookul loolu moo tax ñoom it bu nit bokkee ci ñoom ba pare def jëfi xamat yi dañ koy war a dénoncer parce que bu nit jógoon tey jàll ko baat daf ñuy naqari moom it bu jógee jàll baat nit ak ku mu ko mënoon a jàll laa wax waxuma ci turu Macky Sall rek keneen ku mu ko mënoon a wax ko publiquement ak waxi xamade jooju mu ko waxee dañ koo war a dénoncer léegi nag mu des nag ni ñu demee jëli ko benn dama xamul parce que côté boobu maîtriser wu ma ko ci wàllu justice député la mi ngi mbalaanum kiir laayam dama xamul ndax wax ji dañoo jàpp ne dafa flagrant de trop ba war ko mën a yóbbu saa ñu teg ci mbalaayum kiir laayam loolu ñi ma ko gën a xam ñoo ma ko gën a xam mais jëfam ji mu jëf moom man Saa Wolof bi ma déggee ñu ne mooy diriger liste wàllu bi dama kontaan lool ba woo sama benn xarit dana ma dégg bokk ci ñi nga xam ne dañoo pare wàcc moom nag du jëmmam man sëñ Cheikh Thioro moo tax ma bëgg a dem campagne ba campagne fu dara néew ndax respect bi ma am ci moom sëñ Cheikh Thioro Mbacke mais teew loolu dama ko doon ànd ak moom yow koo xam ne jamono yële wax nga fi lu ëpp ba wax ko waa
pur sëñ Moustapha Sy yow Yewwi nga bëggoon a bokk waaye Yewwi ni ko composé pur daf ci am doole ñoom ñu ne boo bokkee du ñoom ñu baax am nañ ci droit donte ne baal woon nga sëñ bi mais dëkk ci tooñ wala di wax lu ëpp di baalu am xam-xam mën a waxi teggin daf koo gën baaluñ la tax na ñu mujj laa sàggane ba nga dem daal di bokk wallu bi ngay bokk wallu sëñ Cheikh Bara Dolly amul woon fitu Cheikh sa mag amul woon fitu diriger liste département parce que jàpp na ne du PDS du gagné parce que waa Yewwi ñi ngi fa am 29000 voix ci élection municipale yi weesu APR amoon 21000 voix wallu amoon 20000 voix yu teg waaye ci li yàllay def ñaari coalition yi daal di fusionné comme xasoon nga wax ne yaay jiite liste ba waa wallu daal ne yaay wéy di jiite liste ba sa mag Seex bëgg ñëwaat jiite liste parce que ñaari coalition yi kii nañ ku fa bokk da lay war a dangay gañe ñu ne ko déet Cheikh Abdou moo jiite nangam moom mu jëloon 13e ci liste nationale bi tax mu mer ba génn man fu ñu wax ñëpp xam nañ ma man yàgg naa ku ma waxal Cheikh Abdou Bara Dolly soowu mu woon ci mbiram ndax yu bari yu ko wane yooyu danaa ko téye pour man waaye bi coow li amee entre ñaari frères yi moom laa àndal ñi may seetaan dégg nañ ko mais nag nit bu may ànd ak yow damay ànd ak yow ci dëgg te réew mii ñu nekk nag dama bëgg muy réew moo xam ne léppay mucc dañuy am kilifa yu am gëdd am comportement bu baax mën a nekk ay référence ci nit ñi dëkk boo xam ne bëlëm lacc rek ñu wax coowum taat coowum bin benn xat waaye mi ngi may tooñ nee na daam benn tubaab bu ne day dégg turu Adji Sarr te xamul daan lan mooy Adji Sarr waa ji nekk non benn bomb boobu waa ji defar la quoi mais dafa reeru mais wax dëgg ma Sénégal coowal bin daal maanaam ay complot yooyu moo ko nar a kii ba pare yow ñuy dénoncé loolu nga ñëwaat di waxaat loolu kan nga koy ngay waxu max maanaam benn war ma ji nga ñàkk ci sa digg ak Aïda Mbodj yaakaar nga ne Macky Sall nga wax loolu même Aïda Mbodj mi ngay wax loolu sax naan ko Aïda kii ku mu recevoir jigéen bi mu recevoir nangam kàddu yooyu bëgg ma sax delluwaat faaw ñu yar suñu bopp rawatina nag bu ñu dëkkee ci dëkk bu sell bala di Touba am na gone bu xamadi bu réew ku ñuy wax Talla Sylla mi ngi APR lu ko neex wax ko fan yële dugal na monté ay vidéo yoo xam ne ma nga nekk ci dama xamul ci àllu fi terroriste yi nekk monté ko ne non ñi ngi waa Ndakaaru ñu ngi kii nangam pour wane ne opposition bi la ba ma ne woon kii ñi nga xam ne sama morom yi mu bokk ñu dëkkal Touba te nekk ci groupe bi ma ne leen bu mu nee cëpp Touba nañu àndandoo dem porté ko plainte lu ñu am jël même bu dee sax ñu ngi biir APR nga xam ne luy wax dara du leen ci fekk gis nga nit ñi foog ñu yaraat leen foog ñu yaru ba pare doo ko wuti cër waree su koo jox ku xamadi loolu mooy dëgg xamadi nag weesuwut lii yow nit ñëpp taxaw démb temps amul dem nañ ba wax ne ku wax sax na nga wax ñetti simili kaay ku ñëw wax toj fa maanaam ku ñëw wax lu tegu am fulla ak fayda Déthié Fall noonu may mun a busum maman Waré ak Barthélémy Dias boole ñëpp Ahmed Aïdara yow ngay kët sa kàddu amoo dara looy wax lu may lu xew après ñu wax lan luñ ciy teg Mbàkke la sant ngay ndamoo ne yow sëñ bi mooy sa maam yéenewuma la lii de ndax man jàpp ma ne sax affaire u article 80 ak yooyu war nañ ci mën a denc nit lu yàgg mais man bu la Sidi Lamine doon wax rek bu fekkee ne gis nga loo xam ne ba nga koy gis démb neewoon nga lii du yoon nga gisoon ko jamonoy Abdoulaye Wade tey nga gis ko ci jamonoy ci Macky Sall waxal ne lii du hub yoon loolu mooy dëgg ci politique moom bëgguma ci doon naaw fekk kenn dañuy waxante dëgg danaa kii nag ñi nga naan ma ay par exemple du moom rek di ko fi waa ku fi ku nekk APR defoon du mujj fenn waa d'accord
bon moo tax man waa APR jëf ju ñuy dëkkee di jëf lu bon lu bari moo tax ma jéppi leen ànduma ak ñoom di leen combattre mais la même chose man bëgguma ëllëg régime bi di changer loolu dañuy toppaat ay Souleymane Sy te Souleymane Sy Diop saa yu ñu waxaat ko ne bi mu fii saaga mais Souleymane Sy Diop depuis bu dugg ci gouvernement beeg léegi comportement bu rafet la continuer di wane xaj na li mu doon def yëpp mi ngi koy def mais am na ñeneen ñu fi nekkaat di saaga Penda Ba saaga nañu ba kii mujj na seey ci nature bi kenn xamatul fu mu nekk ah Fatou Fouta Tamp bi barki démb la yàq Sonko loo mel bay tudd waaye juróom woo xam ne ma nga ca barsàq yàq ko lu toll ni mu xay Ahmed Suzanne Camara ngi nii naan Sonko dañ koo war a rey wala nangam ak nangam loolu tamit ma toppe gi procureur su fekkee ne suñu wax ji mi ngi koy dégg kii di Ahmed Suzanne Camara woolu ko déglu ko kii di Talla Sylla ba leen nekk ca Touba ñu koy wax Talla Sylla ci seen jeune moo jiitee COSER foofu gone gu xamadi googu woo ko déglu ko parce que nag réew foog ñu tàmbali réew mi di tege ci yoon nit ñi di wax lu responsable mais dëkk boo xam ne lu la nit wax foofu la ñuy gën a wax caay-caay geeg mbon gi ci ñi koy def ci ñi féetee njiitu réew mi ci la ëppee côté boobu exemple bu baax bi mooy ngeen yamale ñooñu ba pare Cheikh Omar Diagne nga ne la ñu jàpp tëj ci kaso bi parce que nee nañ dafa wax Djibril War nangam pourtant Djibril War moo woote Walfadjri traité leen ne ko dinaa la def comme ni ñuy def jigéen Cheikh Omar riposté wax la muy wax ñu dem jëli ko ba pare tey yi ñu ñuy gëmloo naan dafa am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi dëkk Touba ñoo porté plainte parce que li mu waxoon ci murid bi bu dee loola ngeen ko kii loolu taxul ngeen jàpp ko affaire Djibril War loolu maa ngi koy wax sama mbokk yi nga xamee ne ñu ngi nekk Touba te ànd ñoo Cheikh Omar Diagne wala dara kuy porté plainte Cheikh Omar Diagne bu la neexee nga porté plainte mais kenn waru tiire ci ambulance maanaam buñ ko jàppee yéen taxul leen wala war may Touba taxul ñu jàpp ko la tax ñu jàpp ko mooy yëfi Djibril War moo tax ñu jàpp ko loolu mooy dëgg la tax ñu jàpp ko mooy agenda LGBTQ bi nga xamee ne moom lay dénoncé moo tax ñu jàpp ko beneen bi mooy ndaw si nga xam ne moom la ñu mujj dalal ci palais bi barki Dembo Ndiaye te mu jógee France seen kii boobu nga xam ne ci wàllu LGBT la yëngu dem na ba ci neppantu yi gone ndaw yi nga xam ne tojo daanaka fukki at la ñuy toll wala nangam sax suñ bëggee doon góor jigéen ñu bàyyi la ñu doon góor jigéen suñ bëggee sax changer seen orientation sexuelle changer seen pays def beneen boo doonee góor doon jigéen jokkee ci yooyu la nekk Sall dalal na ko fi bu yàggul ba pare tappal ko suñu yooyu xaw ma cheval ordre du mérite xaw ma yu demee noonu xeet yooyu tappal nañ ko te loolu waruñ ko tappal koo xam ne defaloo réew mi lu rëy gane Macky Sall rek jóge beneen dëkk rek ñëw rek ñu tappal la loolu fu mu tege yooyu la ñu wax nee nañ nag li nga xam ne moom la ñu doon daje fële ci lu mu tuddati OMS te muy doon jëm ci mbirum góor jigéen Dakar daf koo gàntal waaw bravo parce que nag loolu taxawaayu ànd sàmm jikko yi lañ ci gën a ñaax gis nga nit ñi kilifa faaw kilifa yi yaraat seen bopp nit day mokk nit day yaru ami teggin mel ni Ababacar Mboup mel ni Ousmane Sonko mel ni Clédor Sène Clédor balaa benn nit boo xam ne boo reewee sax bokk ak moom plateau bëri wax sax danga wax ndànk parce que dafa yaru boo ku mu jàkkaarloo dangay yaru par force ndaw ñi fi nekk mën a dem jëli toogu gi bari na am njariñ ensemble bari na bon du yàq ci mbir mi dara nag di ñaan yàlla ñu gaaw ko ba buñ ko ba wuti bu ñu tee campagne da sëñ Cheikh Thioro jiite liste bi man ci laay gën a sax amee ubbiku campagne ba mu neex APR moom incha allah Touba moom luñ fa am dara loolu mooy li nga xam ne mooy wax ci ndax koo xam ne bi ñuy woteel waaw ngóor jigéen ñi dangaa bañoon ne doo ko contre góor jigéen dangaa bañoon ne doo ko voté beneen bi nag mooy Abdourahmane Diouf man li ma dégg ci ne moom la wax ci émission 7TV bi ci ne bu nekkee député du criminaliser
loi bi waaye du ko daganal xaw ma wala nangam ak nangam yooyu leerut. nit day wax lu leer. man de bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñu amoon yéene laa ci awale bien vrai que ne bu dee aar bari na ñu ma fa am na ku ma fa d'accord muy Thierno Alassane Sall donte ne xamee naa ko njub xamee naa ko dara nangam mais man ni muy waxee opposition moo ma gënal. aar nag ñu ma respecté rek fa nekk Abdourahmane Diouf bokk na ci ñi ma gën a respecté ci Sénégal Thierno Bocoum moom yaakaar naa ne fukki nit ñi nga xam ne tey mooy yoroon baguette magique di joxe Sénégal ñoom laa koy jox moom mi ngi ci biir dizaine boobu maanaam mën naa ne sax su ma doon wax mën naa ko indi sax ba ci 7 yi sax far ci ñi nga xam ne ñoom laa gën a am yaakaar ci réew mi ci la bokk mais malheureusement barki démb daal li ma dégg mu wax dalul xel bien vrai que nag ci côté cosaan bi surtout suñu làkk yi surtout suñu démb ak yu demee noonu yépp ci programme ak li mu def ci téeréem bi doy na ma mais gis nga mbir tànk day tàlli wala mu banque lii daal laa newoon naa ko kii mënuma ko woon ñàkk a wax yenn saa yi nag danañ toog ay weer duñu def live mais suñu amee rek loo xam ne doonte ne sax intervalle 15 minutes la sax ñun dañuy ñëw wax lu ñu xalaat parce que noonu la ñu yàlla bindee ñun injustice moom dañ koy combattre ba xëy dee lu mu ñu coûté nag coûté ñu ko amul kenn ku ñu ragal ci àdduna du Macky Sall du keneen ak keneen du Macky Sall sax faalewuñ ko ci côté boobu yàlla rek la ñu gëm mais nag lu ñu la jéppi bis bu nit laalee sa àq wala dara dañuy taxaw ba balaa mu doon neex tey ñi nga xam ne ñu ngi leen di jàppale que ça soit muy Sonko wala muy ku mën a nekk wala nga dem yor dëkk bi may nekk MLK mas naa ko wax sama xarit yi yàlla Karim Wade mi ñuy àndal sax bu jiite woon dëkk bi def nit lu dul yoon bu boobaa lay xam man maay kat bon di jéggalu ci live bi dama ko improviser di ñaan suñu borom rek xanaa ñaan ak sëñ Fallou gi rek yow yàlla suñu borom suñu wërsëg yi bu nekkee ci kaw ne ko cëng fi suuf bu nekkee ci suuf ne ko pulet mu génn bu génnee te sori dara du ko jar ne ko ñoret mu jege bu jegee nani gàññi bu ne gàññi na barkeel bu barkeelee nañ la ci jaamu buñ la ci jaamoo nanguluñu ci jaamu gi boo ñu nangulee jaamu gi nañ fi yàgg buñ fi yàggee ku ñuy xaar yàlla na xaar di xaaf xafaan xafala xàpp dëkk dàkk ndegam di la ñaanal yàlla bu ñu lapp ñun yàlla bu ñu lakk yàlla bu ñu accidenté ñun daal bu ñuy dee nañ ne gam miy nelaw nga ne ruseet tuu gi ne ko tegg ci loxol Seexul Xaddim ne ñu xuus biir aljana ñaanu sëñ Fallou gaa ngi noonu di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam jërëjëf